dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun ci AGT News dal leen ak jàmm. Sénégal réew mu naat réewum teranga réew mu am ay ndaw yu conscient par rapport ak leen di xaar ci seen avenir réew mu jël destin wam en main def alternance jëlee fi système samp projet boobu tey jilee moo yor réewum Sénégal ki koy incarné di Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndawi Sénégal yëpp ànd ak ñoom ngir mën koo dal di jëmmal projet bi tax ñuy wax changement bu rëy la àndal ci bépp fànn changement boobu nag conscience yi daf cee war a bokk maanaam li ñuy xalaatee ak jëflante bi war a dox suñu diggante ak démb ñi nekkoon suñu ay maître mu di colon yi réewum France ñu nootee woon jël ñu def ñu seen i jaam suñu alal ñu jël ko yóbbu suñu histoire maanaam suñu taarix ñu wëlbati ko dëpp ko nettalee ñu ko ci anam boo xam ni ñun dañuy continuer di dépendre ci ñoom kon bu ñu gisee taxawaayu président Ousmane Sonko bu parti Pastef jëmale ko ci taarix bu Caaroy 44 ak waa France ni ñu ko bëgg a jëlee jéem a xool naka la ñuy def ñoom ba mbir mi gën leen a arrangé ñuy gis ca wet ja ay soi-disant opposant di jéem a indi jiixi jaaxa ca la mu yëkkati ci ay kaddu évoqué ndaw ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci événement de mars yi daf ñuy jaaxal lool waaye duñu bett ndax ca ka mu jóge ñëpp xam nañu ko jéem a nekk fervent opposant warul tax nga nekk dof ay yëkkati ci ay kaddu war nga ko seetaat ko seetantal ko gars yi comme rek ñu amul ay conseillers ak cellule de communication dañuy tirer pour tirer di jéem a ut buzz jaaree ko ci Ousmane Sonko mooy bu baax beex bu bon bi bu mu ci mënti doon l'essentiel mooy ñoom la ñuy séntu mooy nañu leen tudd moo waral tey jilee du ngeen dégg benn yoon ñu jaar ci seeni tur wax nañ ko démb ci suñu benn jàngata Ousmane Sonko fi mu yegg si tey mérite la xëyul xëy rek lépp daal di sotti nekkuloon itam opposant boo xam ne li mu doon def da ko doon forcé saa su nekk mbir yi da doon ñëw naturellement suñu borom itam dugal ci loxooma ndax ku xool fi mu jaar ba ñu ko rajee ci fonction publique ba tey da ngay xam ne lu ni mel ndogal la fallait que mu daal di am jaar fu métti ngir aboutissement bi projet bi am àdduna wërngal képp daal di ciy mën a jota te nag li ci kanam rawuti bëta dinañ gis dinañ dégg Sénégal yegg foo xam ne kenn fogeewu ko woon ñi nga xam ne Akassa Samb wax na ko ba muy janoo ak Ismaïla ci dañ kumpa dong moo ci nekk Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye du ñu ay politiciens ñoom ñaar mën nañoo jàpp ni histoire moo leen fi teg ndax am réew saa su nekk taarixam dafay am ñu koy ñëw daal di bind heure révolution am nag bu jotee suñu borom mooy tànn ña nga xam ni ñooy doon les acteurs principaux ba waral da leen di préparer ba ñu mat sëkk xoolal président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko seen parcours zéro faute amul leen lu ñu leen mën a toppee wala lu ñu leen di sikkee ba xeeb seen kilifteef ak koo mën a doon titre boo mën ci ama da nga leen di nangu la teewul nag ils ne sont pas totalement parfaits ndax ay nit lañ erreur mënut a ñàkk waaye li ñu leen war a nangul mooy ils sont de bonne foi tricher wuñ ci li ñuy def te liggéey dong moo leen ñor moo leen soxal mel ni kon l'heure du changement au Sénégal a sonné dégg sirène bi nag gaawoo ñëw bokk ci ñi tabax réew mi boo lëgee di nga dugg ci taarix ci anam boo xam ne say doom say sët ak i sëtaat dinañu la mere ndax jalousie rancune ak ñàkk bëgg sa réew léeg-léeg dina la jëmee ci nga def ay erreur yoo xam ne c'est monumental ay génération dinañ ko waxtaanee kon nag ñuy opposé lu xolaat leen seen bopp ngeen jéem a ñëw ànd ak sénégalais yi ndax ñoom wan nañu leen fi ñu féetee à plus de 54% nag balaa ngeen ci am lu leen gën a leer ñu dem ci élection législative majorité absolue bu kenn mësut a teg gët lañ nar a gis ñu demee itam ci élection locale képp kuy bañ loo ñëwoo fekk si askan wi mu di fekk si Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye askan wi lu ñu la dénkoon dinañu ko nangu teg ko ci loxoy ñeneen liy am ci réew mi jamono ji suñu borom moo ko dogal kon ku yeboo daal di koy nangu la ba keraak moom mu koy jeexal indi leneen jëriñu li nga xam ne ñun ñëpp ñi ngi koy séntu ci réew mi ñu àndee booloo def benn say mën nañoo atteindre yooyu le objectif tollu wuñ foo xam ni division la ñuy soxla dañoo jóge ci combat bu métti kon nag faw ñu réussir au nom des martyrs du Sénégal ñooñee nga xam ne seen bakkan dafa des ci combat bi defuñu ko woon lu dul ngir projet bi daal di aboutir ay junniy nit dugg ci kaso loolee moo waral Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay suñu xëyee war nañ di fàttaliku lan moo leen teg ca biir palais ba dafa jot du hasard mbir yi dal di demee nii kon nag encore une fois ñu ngi woo képp kuy sénégalais ngir nga am conscience ci li ñuy xaar ñu bañ a jël suñu bopp di ko jiital l'intérêt collectif nañu Sénégal ñor nañu bëgg suñu réew bëgg sa réew dafay tax léeg-léeg nga bàyyi li nga bëgg jiital liy jëriñ askan wi ñun ñëpp ay vigile lañ ay sentinelle lañ ba ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ci biir ñun ñëpp ay saytu réew mi ni muy doxee dootuñu bàyyi benn yoon la fi xewoon démb ci président Macky Sall di fi amaat ñaanuñu suñu borom li ñu dund weesu ko ñu koy gisaat ci réew mi te nag président ak son premier ministre yaakaar bu rëy la askan wi am
ci ñoom bu ñu xëyoon tey ñu trahir ñu entre parenthèse loolee gëm nañu du mës a am yaakaar bu rëy rëy mooy tas te dootul judd ba mukk ndax sénégalais yi dañoo génnoon ci politiciens yi génn ci politique suñu boroom moo ko dekkilaat ci suñuy xol la jaaree ko ci Ousmane Sonko waaye moom itam ci ay kéemtaanama ñu dem ba ca cëppaandaw ga mu ne ko du yow yaa war a jiitu Basiru lay doon mu nangul ko xam ne nii la waroon demee loolee moo gën a fondé suñu ngëm-ngëm ci ñoom ñaar ba tax na ku ciy jëm dara xamal ne suñu boroom ngay janool ba noppi ndax moo ko dogal te jaam bu bëggee noppaluku day nangu ndogalal boroom ngi leen di gërëm di leen jaajëfal joxante ak yéen du yàgg dara ci beneen jàngat jërë ngeen jëf AGT News.